holding nek ben entreprise fi ci Italie te ab dom sénégalais mom ko muy yëngatu ci lépp lo xamné ci walu téléphone portable la nga bëgg iPhone bu bess tak wala nga bëgg deuxième main so démé ci Fall Holding di nga fa fek di livrer Italie Belgique Espagne France ba ci Sénégal sax so bëggé pour nga contact len le nak lu yomb la demal ci sen page Instagram de Fall Holding wala nga dem ci sen site internet nga def www.holding.com do dem fofu di nga fek bép xétu iPhone bo soxla te yomb timit machallah nga tann sa bula neex ñi livrer lako ba sa kër sans problème. Anima nume, ey kukure gai malau kai isa gai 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 degen sambu, ay sa tubi ay na pujai kai fit general multimedia. Elle a raison parce que da nga wara tak doxan yi ni ni baxul ne bayyi bayyi la neena ma bayyi wala bal bi tip bayyi bayyi c'est à dire waaw neena bayyi te li ma wax mo gëna bon ci bal neena bal duma ko door ci deun duma ko door ci tank duma ko door ci loxo neen ci jël ma koy door ci tia budé fi da nga dem hôpital budé ci yeen membre yi graw waye dañu fi directement armée de la djé wallahi damay dé deena bala boba nak dal ma bëggone waxtaan tax da ngay jigen ci bax nga dal man dal wax deug ah mo ngi koy rafet na wa dem na yalla man dal na la ñaanal yalla may la borom keur gu bax guma gën sax man waaw na ma gën xam bol tax gën la yomb de na ma gën dama bëgg mu gën ma ndax koku di ñew bu ñewé yeen ñaar di ngay mëna def ndax yow da nga bax ta yar mënuma def ak borom mënuma yag feen ci ni xam naan dama ñew daw keur ga daw wa ndogu jé keur ga bala isari nek di wax naan fi na dugg féra jaar ki daw dañ koy dakk te yow kën dakk la xamna da ko yaa sa keur waxin la bo fi ne da nga wara ñew bo fi ñewul da nga wara ñew te ni nga ñewé ni def rouge ma def rouge rien n'est par hasard xam nga italien dañu am autorisation ki arme wa autorisation ci flagam la koy def moy agon yoy ñuy dooré mom la lay wax xamna deguma nak pissal neen lamay door fi ci jëf pour lan mu la koy door ñaar ci yima nek rek moy yima ñew ci doko wax ni rek mo la bëgg daw bala mu ka door daw mom mënul nek ndax daw taxu ta raw ah nabo yaay deg jolle wax nak dang koy leral mu leer ba nga lendeumal ko mu lendeum te fi lu lendeum amu fi lepp wara leer xamna ko lan la dara beug dem rek te nga bay ma dem rek tax ki suma wa legi nañ wax suñu wax bala nga dem moy lan mais mariage bi nga man xaliss ba nga ni sa dama ni won bo ñewé ma conté li nga soxla jox la pour affaire tak geek yoy dang ko fom fom bouji billahi minash shaitanir rajim day jeex te man mi mu dooré bal damay de nañ fom mariage dama ne xam nga yow man ma ngi wax di maslaha
di négocier dafa melni yow déggo ma compondé dégg na sax déggo ma dama mënatul dama tit soma déggon do réagiré ni xam nga la la bëgg man ken xamuma ci ciow ak ay sorxo sorxo mais boudé gangster yaangi dégg ak jeu film ken dakuma ko dama bëgg na nga tok wax ak man ci fulla ak fayda dama yeglé tak gi sama nijaay ba nek feulé castor dama ko wo mi ngi ci yoon bi di ñew xama ne ko kilifa la du juk ci rien deug la dama bëgg na nga wax naka lañ koy organiser mo gën nga bay sa dof doflu gi suma énervé yaay la sante soma yëngalé ay buma méré baatima bu def lolu bo defé lolu rek du bax ci man man lañuy xaar man lañuy xaar ki armé wona ba taxaw dama ni man da armé wu ma sama mi nga xamantene John Peter McAllister moy sama mak est-ce que ki dama ne taxaway jak boor la taxaw fumé ni may wax ak yow taxaway jak boor la taxaw kon ma ak mom buñu andé day neex bu damul sama baram bi dina fokk dara ci man ta ben affaire nak mo am ta moy meuna nek ta moy li am ñaanuma la saraxuma la dama la imposer ta lol moy am moy lan fi ngay xede xey suba ndog wat fi la lay fekkat ay way yo timi nak nabu jolle yo timi nak ay way nabu jolle yo timi nak ay way nabu jolle yo timi nak way nabu dimbali ma bul tej bunti bi ta xanu ci way yeen timi nak ba man nabu nak yo timi nak nabu Animanume, e tu pregai, malokai, isakai, jai, kai, degen sambu.